mbokk yi asalaamaaleykum daal leen ak jàmm ci seen i xibaari météo yi leen ANACIM di dégtal ñoo ngi xaarandi guddi goo xam ne température yi dina wàcc tuuti rawatina nag ci bët gànnaar réew mi ndax foofu ñoo ngi fi xaarandi ci Podor fukki degré ak juróom-ñaar ci guddi gi jàpp suba teel bi suba incha allah buñ ci yegsee ñoo ngi xaarandi asamaan soo xam ni dina am ay niir ya ñuy doxantu te niir yooyu nag seen nekkin ci asamaan si dina am tuuti jeexital ci li nga xam ne moo di température mbokk yi ñu xool suñu natal image satellitale ak ngelaw loo xam ni ñu koy wax alizé ngeen xamee ko léegi mooy ngelaw li ëpp ci wetu géej bi daañu ëpp bu baax ci rawatina nag diggante ndar géej naka noonu ñëw ba ci ndakaaru daal di seddal li nga xam ne mooy température yi tuuti mbokk yi nag ñoo ngi xaar ni ngelaw loo xam mi ngi wéy di jóge ci bët Saalumu Mauritanie daal di dugg si bu baax ci réew mi ak asamaan soo xam ni daañu am ay niir yoo xam daañu doxantu bu baax ni ngeen ko mën a gisee si nataal bi mbokk yi ci wàllum température yi lu ko dalee guddi gi jàpp suba teel bi incha allah fukki degré ak juróom-ñaar mooy température bi nga xam ni moo gën a néew ci guddi gi ñu koy xaarandi ci Podor waaye fukki degré itam ak juróom-ñett ñu koy xaarandi diggante Louga jàpp Matam fukki degré ak juróom-ñeent diggante Ndar Géej naka noonu Linguère ba ci bët Saalum réew mi dëkk yi nga xam moo di Sédhiou ak Kolda dëkk yi nga xam ñoo fare ci diggi réew mi naka noonu jëm ba ci soow ñoo ngi fay xaarandi température yoo xam ne mi ngi jëm diggante ñaar fukki degré jàpp ñaar fukki degré ak ñaar fii ci Ndakaaru waaye ñaar fukki degré ak ñaar yooyu mooy température bi nga xamoon nar a gën a kawe guddi gi ñu koy xaarandi itam ci Tambacounda si diggante Ziguinchor Kaolack Bakel noonu ba ci Kédougou ñoo ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak benn suba incha allah buñ ci yegsee asamaan si mi ngi nar a amee ay niir yoo xam ni daañu doxantu fépp ci gox yi nga xam ñoo nekk ci réew mi yëpp. waaye nag ci wàllum température ñoo ngi xaarandi fanweeri degré ak juróom-benn mooy température bi nga xam moo nar a gën a kawe ñu ngi xaarandi incha allah ci Kaffrine waaye ñaar fukki degré ak juróom mooy température bi nar a gën néew ci bëccëg bi ñu koy xaarandi ci Ndakaaru ak position bi nga xam ne moom la amee waaye nag dëkk yi nga xam ñoo nekk ci diggi réew mi naka noonu ñëw ba ci côté soow ñoo ngi fay xaarandi température yoo xam ne mi ngi dalee diggante fanweeri degré ak benn jàpp fanweeri degré ak ñeent. ba ñu demee ci bët gànnaar réew mi ñoo ngi fay xaarandi fanweeri degré ak benn ci Ndar Géej fanweeri degré ci Podor fanweeri degré ak ñett jàpp fanweeri degré ak ñeent diggante Matam jàpp Bakel fanweeri degré ak juróom ñu ngi amee ko incha allah ci Tambacounda ci bët Saalum réew mi diggante Kaolack Ziguinchor ñoo ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñaar fanweeri degré ak ñeent ñu amee ko incha allah ci Sédhiou waaye fanweeri degré ak ñett diggante Kolda jàpp Kédougou mbokk yi lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko waaye xibaar yi mi ngi wéy di ami ci li nga xam ne moo di suñu ay xarale yees ñu leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf.